dal leen ak jàmm mbokki internet yi nga xam ne yéen a ñuy siifu ci xibaar mbirum Omar Dione di mbokkum Faty Dione mi nga xamante ne bii dafa bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar di ca jiitul bopp ba di Macky Sall mi nga xamee ne mooy président bu Sénégal moom mi nag di Omar Dione ginnaaw bi nga xamante ne Ousmane Sonko mi ngi doon def am nemmeeku tuuram fële ca département bu Mbour niki noonu nag la kii di Omar Dione dogale ko di ko tuddal Adji Sarr ak i mbir ginnaaw loolu nag la garde corps yi Ousmane Sonko yi wàcc ci seeni oto ñëw fitnaal ko fitna ju rëy ban la rawale ko fële nga xamante ni mooy l'hôpital ñu tafal ko loxo yi ak bopp bi moom Omar Dione kon nag mu mel ni lii nga xamante ni bii moom la doon yittewoo di ko sàkku daanaka nag mën na ni mujjantal ga fitna ju rëy moo ko sa dale waaye nag moom mi ngi ñaawlu li nga xamante ne bii nii def nan ko moom Omar mi ngi ñaawlu li nga xamante ne bii sécurité di def nan ko muy fitna ji ñu ko teg mi ngi wax ne du leen ko balte dina leen porte plainte moom ki nga xamante ne bi mooy Omar xam le ne loolu mel waaye it moom di mbokk ci ki nga xamante ne bi mooy Faty Dione mi nga xamee ne dafa bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar te njiit la di Macky Sall kon nag mën noo jàpp ne kii nga xamante ne bii mooy Omar xëy na dafa bokk ci waa kër Macky Sall looloo tax moom ci jëm boppam mu ñëw dogale ki nga xamante ne bii mooy Ousmane Sonko doon ko wax li nga xamee ne mooy Adji Sarr waaye it nee na moom Omar du baale waaye it Faty Dione mi nga xamante ne mbokkam la it mi ngi doon xamle ne moom it dina def porte plainte ndaxte dañ kaa yàqal lu bëree bëri ci këram ndaxte ci buntu këram foofee la oto yi Ousmane Sonko yi jaar.